Mawla ñu ngi lay siyaar. waaye delloo ziar si waa lépp jàmm. Ça va alhamdulilah. macha allah macha allah. Birama Thior la journaliste à Sénégal 7. ok dëgg la dëgg la. Voilà nekkoo ci réew mi mais certainement yaa ngi teewlu actualité bi. tout à fait. Voilà mu mel ni li ci gën a fës jamono ji bokk na la sortie président de la République Macky Sall balade bi nga xam ne def na ko démb. ànd ak la première dame mu nekk loo xam ne ça a suscité vraiment plusieurs commentaires. Voilà ñu bëggoon xam ban position ak ban commentaire nga am ci balade boobu nga xam ne def na ko à quelques 13 mois de l'élection présidentielle. yaa ñëpp man la moo la gën. donc lu ma je pense que c'est un acte prémédité et que ça devait être anodin. man pour man dans pour sortir n'importe quel moment wër dëkk bi xool li fi jaaduwul lu fi doxul lu fi jaarul yoon mu jëm ko rectifier parce que bu génnee cortège moo koy yóbbu buy ñëw dañ koy escorter xamul ci ay ñi ngi accéléré voiture vitre teintée blindé bien armé donc mun na bañ a xam exactement ay ministère am wala ñi nga xam ne daf leen yabal ay ndawam est-ce que ñi ngi def li mu bëgg donc man pour man très normal un président mun a génn pas pour sympathiser ay nit yi daw ñëw nii mu monté ay comme nu mu ko defee seen scénario yi jël ay nit teg ci yoon bi ñi nga xam ne dañ gis nañ ñëpp gars yi gis nañ ko ci yooyu ça toujours politique ñu toujours dañuy film man pour man dans le cadre normal des choses un président war na ko mën a def génn xool lan manqué lan moo mat lan moo jaarul yoon pour mu mën a jël ay mesures adéquates à ça pour man li ñuy ngandal Sénégal du dara quoi loo xam ne ça devait être c'est un truc normal quoi. boo ne c'est un truc normal nga baal ma cela veut dire que da di visite boo xam ne yaa ngi koy saluer quoi en quelque sorte. Non mënuma en quelque sorte ça m'a déçu parce que j'ai été vraiment déçu parce que j'ai vu que gars yi ay seeni nit lañ fa teg ay waa APR ñoo newoon ci yoon yi ñi jàkkaarloo ñoom ñi def luñ populisme oui président ñun soxla nañ la fi encore pour troisième mandat mais ça même un président laa la wax bu ñu la waxoon loolu sax nga ne non man constitution bi je respecte la constitution je respecte li nga mooy droits yi fondamentaux parce que nul ne peut faire exercer plus de 2 mandats jàngal foofu sax citoyen bi ne bàyyil fen bàyyil sàcc bàyyil wax lu dëgg man gëwuma loolu man dëgg moom ñor. Donc yow da nga jàpp ne maanaam da nga jàpp ne ça a été vraiment quelque chose de peaufiné de programmé pour wut buzz wala. Bien sûr ça a été programmé et c'est du populisme. C'est du populisme. loolu la ñuy woowee populisme génne di flatter la population génn pour chercher benn audiment wala génn pour chercher benn sympathie. mais moo la nga baal ma est-ce que fi président toll après 10 ans vraiment d'existence 10 ans à la magistrature suprême est-ce que warat na toog ba heure bii nii mu wut ay code de popularité ay sympathie comme yooyu ngay wax est-ce que jàpp nga ne suy loolu la. Exactement mais c'est ça parce que nit boo yóotu dara kay nit yi di xel ñaar naan da nga koy yóotu doo ko yóotu mais il faut nga jéem a xool ba xam fan il faut loolu la ñuy woowee ballon de sonde foog nga def benn ballon de sonde foog nga sànni pour xool exactement est-ce que réellement ñii bu ma ñëwoon naan damay song loolu nan la ñu war a mel est-ce que bëgg nañ ma ba léegi wala est-ce que dañ maa bañ est-ce que et cetera parce que bu mu génnee wax ji yëpp ci loolu la dem moom mooy nit yi ñëw daw ñëw ay ñooñu ñu programme yi ñëw foofu lan la ñuy wax ay waxu troisième mandat donc ballon de sonde la xaaral ma xool xaaral ma plaque xaaral ma dox ci xelu sénégalais yi xool ba xam lan moo gën a décevant mooy à quelques mois des élections présidentielles yow sa bopp nii man un sénégalais mënul xam ba xam président bi day dem yoonam wala day def troisième mandat c'est inadmissible loolu le peuple canadien duñ ci xalaat parce que xam nañ ni Trudeau day dem après 2 mandats France xam nañ ni seen président day dem après 2 mandats Amérique seen président xam nañ ni seen peuple Amérique bi yëpp duñ ci débat parce que xam nañ ni président day dem après 2 mandats mais lan moo tax Afrique maudit lan moo tax Afrique ak 21e siècle
ay dëkk yoo xam ne comme des animaux ni di considéré wuñ leen un président ñu fal ko après 12 ans je parle pas de 10 ans yéen ñeneen ñi ay 8 ans la Amérique 8 ans la France 10 ans la après 12 ans pour sa population mënuñu am lu leen benn certitude comme quoi da ngay dem wala da ngay toog mais c'est honteux da ngay toog fii nii di xool Afrique di jooy naan ñii kañ la ñuy soppeeku ñun kañ la ñuy yàlla may ñu baax nan la ñuy yàlla di may ñu gore c'est indigne alors Mollah ñu wax ci leneen muy phénomène boo xam ne gis nañ ko depuis quelque temps muy am fii Sénégal daanaka c'est devenu une habitude xamuñu ndax baax na wala baaxul mais chacun vraiment ak sa appréciation mooy audio yi nga xamante ne ñu ngi koy faral di gis muy circuler ci réseaux sociaux bi te bi ci mujj mooy audio boo xam ne dégg nañ ko sax ñenn ñi di ko attribuer ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Bara Ndiaye mu ci yëkkati yenn kàddu yoo xam ne daanaka séentuuñ ko ci moom jëmale ci ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko ban lecture nga am ci fait boobu. waaw gis nga lecture boobu lu ma ci am c'est facile. loo gis dafa am contexte lu ñuy wax contexte. le temps. le moment. c'est-à-dire. mooy bi problème amee. ñu dégg l'histoire de Adji Sarr et de Ousmane Sonko bëre premier coup. ku ci nekk am nga ci perception. ci message boobu am na ñu ne c'est faux Ousmane Sonko demul. am nañu boobu Ousmane Sonko génnagul dara génnagul. am nañu ne c'est faux Ousmane Sonko demul fa. am nañu ne non dem na fa mais xam naa day maase am nañu ne xam naa ne dafa dem di time boy bi. am nañu ne parlez ma du terme. am nañu ne ku nekk am nga perception bu ñu ci amoon ku ne am nga vision bu ñu ci amoon. moom Cheikh Bara Ndiaye en tant que humain moom tamit mu toog am ci vision boobu. comme tant d'autres comme tant d'autres ñuy dem. di dem histoire bi parce que loolu c'est le début. après enquête yi après yii di daanu ak audio yi di génn. mu dem ba gis la triste réalité. gis nga foofu mu defoon audio boobu noonu bu yàgg ba. foofu génnaat na fa ne leen sama gars yi man de dem naa ba gis ni. loolu yëpp de avec le temps. ñoom génnewuñ ko parce que c'est des tricheurs. fenkat moom mënul kenn ko rëcc nit bu nekkee de mauvaise foi il est de mauvaise foi. noonu la demaatee ci groupe ba dem ba gis dëgg ne leen mais affaire bi naka lépp mais dëgg ji boobu ngay wax justement mooy lan mooy dëgg bi ci affaire bi puisque le dossier ba léegi fu mu nekk nii jugement amagu ci procès amagul lan lañ mën a jàpp ne moom mooy dëgg bi ngay wax noonu xaaral ñuy juge ak ñuy def procès du ñu yàlla du ñu yenentu ay nit la kese maa xam jàllo nit la comme yow tànk loxo nopp la am bakat baat bëtu gémmiñ ay loi rek lay réciter maa xam jàllo du yonentu information yu ñuy am lay am ay nit ñoo fay dem toog ay mala duñ wax ak moom ay nit ñooy toog foofu noonu capitaine Touré bu muy waxal capitaine Touré génn di wax médecin bu muy waxal nit la day ñibbi ci kër yi day wax état bi muy waxal ay nit la day wax Ousmane Sonko bu muy waxal ay nit la day wax ay information kese lay dajale maa xam jàll yàlla woo ñëwul liggéey naa ko lii la ni muy xamee la ñuy xamee on n'a pas besoin def ay projet pour xam une réalité gis nañ fi ay audio yu génn j'ai raconté toute cette histoire là la moindre personne bu ci gën a tuuti sax même muus bu ñuy yar ci biir kër gi sax ne wax naa turam luñ koy booyee donc ay renseignements généraux ñi ngi fi ñi ñu yónnee woon ci enquête bi ñi ngi fi joxe nañ information yi nit yi jot nañ ci information yi sénégalais yëpp xam nañ nu mu demee on n'a pas besoin naan ay dañuy def da jàkkaarloog benn Maham Diallo wala benn Hamadi Diouf pour xam la vérité Maham Diallo est un politicien avéré Hamadi Diouf est un politicien avéré c'était des amis intimes à Macky Sall depuis Sam Kaolack Hamadi Diouf waa Kaolack la mi ngi dëkk Sam baayam mi ngi dëkk Sam yaayam mi ngi dëkk Sam am na fa ay kër moom ak Macky Sall ñoo bokkoon benn koñ bu ñuy jàngee lycée Gaston Berger c'est des politiciens on n'a pas besoin ñun xaaruñu leen magistrature bi lañ jël def ko politique kon yow Mollah nga baal ma xam naa li ñu dese ci temps bëriwul mais buñ la comprendre daal buñ la déggee bu baax yow da nga jàpp ne audio Cheikh Bara Ndiaye bi contexte la woon quoi contexte la woon temps la woon c'était le début c'était le 15 mars 2021 c'était le début de l'histoire le 15 mars 2021 le 30 mars du mois gis naa ko audio bi yónnee nañ ma lépp le 30 mars 2021 ñëwaat na encore waxaat leen
ne leen man dama juumoon. mais nii laa gisee gis naa la vérité la réalité est là depuis lors il défend cette vérité. mi ngi taxaw ci télé ak rajo di ko défendre. léegi nag lan mooy nday dem indi lu yàgg loo xam ne di ko. moo ne woon vision. bu ko forcer nit yi c'est du populisme ça. c'est de mauvaise foi. alors Mollah ñu ngi lay jaajëfal bu baax xam naa li ñu amoon ci temps bëri jeex na di moins ñu ngi lay remercier ci disponibilité di la jaajëfal bu baax. jërëjëf merci beaucoup jërëjëf. allez merci beaucoup. parfois man seen dossier problème seen dossier bii du ma ci bëgg sax kii nii quoi de trop. yow la mooy sax laaj ci dossier bi. dossier bi man dama ci am kii est-ce que ko nañ ko man iPhone nag dara laa ci xamul. waaw da ngay bës.